sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Mohamed Cissé. d'accord Mohamed Cissé ñu fekk la file nga xamante ni gaal gi foofu la teer nga ne kenn koo xamante ni jot nga am yenn nga xam ne fekkee nga ko ndax mën nga ñëwalaatal ci mbir mi nga fekkee naka rek la demee. lan nga bëggoon a xam comme lu mel nan. maanaam li nga fekkee maanaam gaal gi muy teer. waaw li ma fekkee moom leen dong la ko wax comme moom ba gaal gi teer man maa fi njëkk ak policiers yi gars yi bu ñu dawee sama place leen ñëw taxaw si kaw tali man may jaay si kaw tali bi jën bañ dawee ñëw man leen lan moo xew ñu ma ñun dañoo dem Espagne mais suñu gaal dafa mujjee këpp si laa daw ñëw fii ba ma ñëwee la policier yi yeesi commencé for bagage yi mais ñëkk fay ñoom ba bëgg fee xeex ak ñoom sax comprendre nga léegi ñoom si leen ma mujjee kii quoi bu ñëwee daax ma dem ma delloo mais ba ma delloo am na si ñoo xamante ni man maa leen jëlal taxi pour ñu dem waaw parce que am na su mu leen bàyyee foofu noonu mën nañ leen jàpp quoi boobu dañ leen sonal ndax dañ leen laaj ba xam nañ capitaine bi wala xamuñ ko comprendre nga moo tax ma jëlee leen taxi ñu dem mais am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ndax loolu ndax man amul lu ma mën a fay ñoom pour ñu dem comprendre nga. ndax ñi nga xamante ni ñoo nekkoon sa place jot na am lenn loo xamante ni ci ay kàddu jot nga waxtaan ak ñoom. waaye jot naa waxtaan ak ñoom waaw li ñu ma expliqué mooy que ñoom vendredi lañ lépp gaal gi yëpp samedi la gaal gi déparé Thiaroye léegi ba mu déparé dañuy ñëw ba biir géej gaal gi moteur bi panne ñu seetal gaal gi di réparé moteur bi ni ñu ko réparé pare war a départ si la gars yi yees ban yeesee ñu dagg seen kaawal bi jël seen moteur bi yóbbu ko léegi waaw léegi bañ daggee seen moteur bi yóbbu ko ba pare ñoom bàyyi leen ay soo bàyyi leen dara dañ leen bàyyi noonu rek plus de 185 personnes yoo xamante ni ñu ngi si biir gaal gi mi ngi tëmba isaan bi ngelaw bi moo leen orienté ba ñu yees fii nii mais ñoom kenn mënu contrôler gaal gi ndax amul moteur amul dara ba ñu yeesee fii ba si troisième vague bi si la gaal gi këpp am na ñoo xamante ni courant bi da leen a jàllale am na ñoo xamante dañoo teer mais ba jamono ba may waxee nii am na ñoo xamante ñu ngi biir géej. d'accord dañoo dégg ñu ne dafa am ñaari nit ñoo xamante ni dañu jot a ñàkk seen bakkan ndax loolu tamit jot nga si am ay leeral wala. waaw loolu am na waaw parce que ñoom bañ ñoo ñàkk seen bakkan biir géej dañoo teer bañ teeree dañoo sonn quoi sapeur ñoo ne fi di manque seen bakkan yi mais à la fin dañoo mujjee dee kenn ki jigéen la dafa ëmb kenn ki góor la waaw kenn ki jigéen la daa ëmb waaw. d'accord tey nga gis situation yi nga xamante ni moo xew ci li nga xamante ni moo di gaal gi nga nekk jeune gis ne ba léegi jeunes yi ñu ngi continuer di jël li nga xamante ni moo di gaal gi gaa risque yi nga xamante ni am na ci doon loo xamante ni lu bëri la tey bu amul message booy lancé jëmale ko ci ñoom seen côté tey ban message lay doon. bon en fait man moom ban dibi tabaski bëgg léegi tànn naa ñaari yoon yoo xam ne ñu ngi may jàpp man tànn naa ñaari yoo xam ne ñu ngi may jàpp mais man su ma sañoon man su ma lu ma gis man instant mi toll nii su ma gisoon leget bi dem dama siy yéeg. lu tax loolu. man 4 heures du matin lay yeewu damay dem ba Kayaar jëndi jën su ma diggee si kaw tali bi lay taxaw amul ker damay taxaw suba ba ngoon jot su ma jaayee benn jën si lay yem su ma wàccee su ma calculé benn 2000 lay am du ma gis lu ma mën a may diggante midi une heure ma gis benn 60 000 ma koy bàyyi mu dem te ñun nag li ñu war a xam mooy damuñu si géej gi pour xaru quoi day am si géej gi pour tere si ñaari waajur waaw loolu kese mooy yóbbu si géej gi. d'accord est-ce que jotul kon nguur gi def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di ay ndaw Sénégal ndax fi mu nekk nii bu ñëpp demee avenir réew mi dina nekk loo xamante ni lu yànq lay doon ci côté aussi. bu baax waaw war nañ jàppale jeunesse bu baax wallaay man sama mbokk yi sama yéen ñi nga xamante yéenay sama morom li ma lay conseillé mooy ku si am fiitu damal waaw parce que Sénégal amul dara parce que man damay liggéey man tooguma damaa xam ne daa am dëkk bi amul dara ndax damay liggéey du ma am dara waaw du nekkul sax si man kese la dëgër ndax man maa ngi liggéey maa ngi toog seen kër yi ñoom xam ne ndax dëkk bi dëgër na waaw. non jigéen góor ñoo fa ëppoon waaw góor ñoo fa ëppoon. di ñaan tamit ñun moom du ñaan tamit suñu capitaine yi capitaine sax duñu leen wax dara ndax ñoom capitaine da war a lañ am si gaal gi mais di naan suñu paa yi xamante ñooy tëgg gaal yi bu ñu la bëggee yóbbu si gaal dañ ñaan la gaal ga leen tëgg nga gis ne gaal gu bees la nga dem ba jour ba nga xamante ni jour ba nga war a dem géej boo demee ba biir géej gaal gi nga fay gis ak nga bàyyi ginnaaw du benn da ngay dem ba biir géej nga gis fa gaal gu màgget loo xamante ni yow doo mën a delluwaat si teer gi mën a wadd waaw boo waddee si gaal gi da ngay dee loo mën a def mooy yéeg si kaw gaal gi waaw te boo yéegee si kaw gaal sa xel du dal ndax da lay leer yàlla na gaal gu màgget la waaw parce que bu dee ñoom dañuy encaissé xaalis ñoom ay 400 000 nga yeb si 100 nangam personnes comme nga war ngaa tëgg gaal goo xamante ni ñoom buñu leen dem ba Amérique sax gaal gu def dara waaw parce que gaal gu bay leen soxla waaw. ñoom tamit mën nañu bàyyi xel bu baax a baax ci gaal yi nga xamante ni ñoom la ñuy defar gaal mënul ñàkk ci li nga xamante ni moo di ñoom parce que moo di seen liggéey aussi. waaw loolu nañ ci bàyyi xel bu baax waaw parce que tamit
yëpp ay nit ci biir gaal tamit te defaroo leen gaal gu baax tamit te ñu fayal sa xaalis waaw loolu tamit kii beneen affaire la ko wax waaw beneen affaire la ko wax. d'accord dama dégg ne gaal gi dafa amoon ay xale yu ndaw ndax jot nga gis xale yooyu. non man moom jotuma leen gis parce que waa ñu ma jot a accueillir moom ñooñu wax ne ma carrément am na awoon ay xale mais xale yi ba gars yi ñëwee dagg kaawal ba bëri ba yóbbu moteur bi si la leen jël mais ñoom fi la leen bàyyi ñoom. mais jigéen bi nga xamante ni dafa ëmboon moom gis nga ne moom ñàkkoon na bakkanam fii. oui ñàkkoon na bakkanam moom nekk waaw ak benn góor waaw ok. ok merci beaucoup. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay bu baax a baax. bi naka la. Mouhamed Deme alliance Bundux. d'accord Mouhamed Deme tey ñu fekk la fi nga xamante ni gaal gi foofu la tere nga gis situation yi nga xamante ni moom fi nekk tey lan nga xalaat ne mooy pousser jeunes yi ngir ñuy dem ci li nga xamante ni moo di gaal gi ñàkk liggéey la si réew mi wala lan la. waaw wax ji ñàkk liggéey la man 5 ans nga ñu xaw ma 6 ans liggéeyu ma ñaaxu ma jom de maanaam liggéey nga mënta teg bët dëkk bee jafe quoi da ngay jéem xam nga moo loo noonu liggéey bi taxaw tey nga tëba dem nekk ak booy yoo xamante ne yàlla gën a nekk ay jàmbaar gën leen nekk champion avancé na ma solo quoi yàlla dimbali leen ñu dem Kaaba def fa 5 ans 6 ans ñëw taba kër bëri ay yaay xam nga ñëpp di leen tagg léegi yow mi nga xamante ne yow sa situation demeewul noonu yaa bon koñ mu li fa réew ñu ne yow tamit moo loolu noonu quoi booy mu ngi see ëpp ni pour dem tey dañuy dem de voilà. ndax yow jot nga fekkee bi gaal gi di teer wala. non moom léegi laa ñëw Sall laa jógee damaa demoon entraînement am na sama copain bi Amal Xaar bu ma jógee Sall ma ne ko nan demaale comme que moom nit du ma dara ma gëm ko léegi si laa ñëwee gisaa lii tamit may lii dalal sama xel quoi ndax gaal gi tamit nu mu mel nii ak situation yii nii lii mën na sa egg ngor lii ma gis nii gaal gii nii ngor sa mënu fay ndax gaal gi dafa màgget waaw. dégg naa ci say biir wax nga ne tante nga dem ñaari yoon aussi. waaw tante naa 2019 tante 2021 waaw ñaari yëpp Maroc lañ yemee quoi dañuy dem ba Maroc yàlla nattu xam nga ñu tunu gaal am problème marine bi dëpp ñu quoi man Tafa Diagne amee xaar kaana fii tante nañ 4 fois mais heure bu ñu demee Maroc rek yàlla day dogal mooy loolu noonu te foo tamit lu méttee fam tamit nañ ko wax te dee ndax doo dem ba Maroc ñu lay jox ay macaron ak ay damitu mburu si mag mu xiif non da nga koy wax te dee quoi da ngay ne si gaal gi loof dem ba Maroc ñu lay jox ay daggitu mburu fukki dërëm macaron yu weex amul jumbo amul poobar amul dara stress boobu rek mun na laa rey voilà waaw. tey gis nañu li nga xamante ni mooy xew ci réew mi nekk loo xamante ni jeunes yi yëpp ñu ngi koy tenté di ko def te tey boo gisee bu ñu koy def bakkan yu bëri def ciy rot tey est-ce que jotul kon nguur gi def jàngat wala taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di askanam aussi. non moom nguur gi oo maa ñëw affaire seek maa ñëw benn affaire man nguur gi moom wax bu fekkee yaa dëgg la bëgg barke Serigne Touba seeku ma see kenn salaamaaleykum ku ma si moom du ma la nuyu oo maa yow affaire waaw man moom état Sénégal moom merci quoi ndaxte yow nga am sa peuple am say doom nga gis leen lu ñuy dund dëkk bi mënoo fee tekki soo jéemee def dara teg sa kes ci kaw télé bi ñu ñëw di la laaj ay 200 000 léegi 150 000 léegi ñun fuñ jëm nañ jéem a wër ji Gambie wala Mauritanie toog jàpp si yàlla tamit benn instant cag jeunes yi daal lu ma leen di lancé lenn la comme que cag-cag bi leen doon jéem a jël doxul liñ fi jéem a dugal suñu loxo mu dëgër visa moom dañ koy dégg rek ñun visa moom bañ nekkee xale ba léegi ñun mosuñu koo teg ba dañ koy dégg comprendre nga liggéey amu fi dara amu fi kuy demaa si gaal na fekk gaal goo am daal wóor na ni gaal gi assuré na dëgër na nga dem mais du ma conseillé kenn demal ko parce que tey nit ki lu mu dund ba dem rek moom moo ko xam voilà waaw. d'accord merci beaucoup. ok jërëjëf.